أهلا وسهلا بكم في لقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Oustaz Abdallah. bu ko defee tey nag incha allah comme ni ñu koy faral di ko defee ñu ngi woon si téere bii di al arabiyatu bayna yadayk. ñu ngi woon si al waxdatul saaniya al usra. léegi nag ñu ñëw si al hiwaaru sadis moo ñetteelu dialogue bu ñetteelu waxtaan bi. moo tax mu ne unzur wastami wa aid. unzur mooy na nga xool bu baax a baax wastami nga déglu wa aid nga daal di koy répété. léegi al ummu moom moo njëkk a wax mooy yaay ji moo njëkk a wax ne haza azanul fajri. haza lii azanul fajri noddu fajar la. haza azanul fajri lii de noddu fajar la. léegi al abu mooy papa ji daal di wax ne allahu akbaru allahu akbaru. mu ne aynal awlaad. aynal awlaadu mooy ana xale yi gis nga aynal awlaadu ana xale yi gannaaw fajar jot na ana xale yi. al umm ne ko saadun fil xammaami yatawaddau. saadun mooy ku ñu woowee saadu fil xammaami mu ngi si toilette yi yatawaddau di jàpp. saadu de mu ngi si biir toilette yi di jàpp. al abu ne ko wa ayna said. wa ayna said mu ne ana said. mu daal di koy tontu mu ne ko said fi gurfatil yaqra'u al qur'an. mu ne ko saidun fi l gurfati yaqra'u al qur'ana. mu ne ko said de mu ngi si biir néeg bi di jàng al qur'an. al abu ne ko wa ayna saidatun wala wa ayna saida. mu ne ko ana doom bu jigéen bu tudd saida. mu ne ko al umm ne ko saidatun fil musalla tusalli. mu ne ko saida de mu ngi fil musalla si biir jàkka ji wala fil musalla si bërëbu jullekaay bi tusalli di julli. musalla mooy bërëb bu ñu jullee moo tax mu ne ko saidatun fil musalla tusalli. al abu ne ko ayna al miitafu mooy ana mbubb mi gis nga ana mbubb mi. mu ne ko haza huwa al mi'tafu ya walidi. mu ne ko mbubb maa ngi nii yow sama waajur. haza huwa al mi'tafu ya walidi. al abu ne ko wa ayna nazaratu. wa ayna nazaratu mooy ana verre yi ana lunette yi. mu ne ko hazihi hiya nazaratu ya walidi. mu ne ko lunette yaa ngi nii yow sama waajur bu góor. hazihi hiya nazaratu ya walidi. al abu ne ko hayya bina ilal masjidi. hayya mooy ñëw leen aca hayya bina nañ dem ilal masjidi sa jàkka ja. gannaaw ñëw ngeen aca leen ñu dem jàkka ja loolu mooy hayya bina ilal masjidi. saadu ak said ne ko hayya bina aca ñu dem. kon lii moo nekkoon tey suñu darsu bu ñu ñëwaatee ñu ñëw si beneen waxtaan insha allah kon xaasa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah.